vidéo bi nag Nix la ak Kendricklamar fan la Paris ñoom ñaar ñu taxaw nii di wax xaw ma nag ba xam Nix projet bi bëgg a génne moo Kendricklamar dañ see war a def dara wala déet mais en tout cas commentaire yi ku nekk naan Nix pour nga def ak Kendricklamar moo gën a cher ay featuring waaw ku nekk di wax sa avis daal mais lu ci mën di xew en tout cas Nix mérito na sax dafa fit ku dul Kendricklamar vraiment il faut gars yi di jàpp ni suñu artistes yi muy surtout suñu rappeurs yi ñoom amuñu makaama def featuring yenn artistes yi en tout cas bu dee featuring la featuring bu nice lay doon fierté la si ñun ndax Kendricklamar moom yaakaar naa ni ku nekk yaa ngi rêvé def ak moom ak featuring ñu jàll si deuxième info muy Iss814 nee na album bi nga xam ne mi ngi koy waaj a génne su ko génnee grand philosophie dinañ ci wax loolu la Iss814 wax nee na album bi mu waaj a génne su ko génnee grande philosophie ñi nga xamante ne dañuy gëstu nee na dinañ ci wax parce que album bu nar a graaw la doon te nee na mën na koo génne peut-être gars yi duñ ci wax maanaam ci moment yi mu koy génne mais nee na bu temps am jotee nee na maanaam grande philosophie ak ñi nga xam dañuy gëstu dinañ wax ci album bi kon gars yi ñi ngi xaar album boobu te xam naa tamit album boobu moom beneen affaire lay doon ndax Iss814 ndaanaan la. Ngaaka Blindé mu ngi Italie def na fa benn vidéo ànd ceeg ku ñu wax Mboss muy vidéo bu nga xamante ni disponible na actuellement titre bi mi ngi tudd NME donc dama ngeen seetaan ko parce que Ngaaka temps yi gën nañ ko gis mais mu ngi Europe te foofu la defee vidéo bi moom ak Mboss. Iss814 muy benn gars bu nga xam ni yéen a ngi koy gis lu bëri ci Instagram bi muy jonglé di def si bal lu nekk moom nag moo def benn son ànd ci tal bi train from Thiès titre bi mi ngi tudd jonglé vidéo bi tamit disponible na dem leen ngeen seetaan ko footballeur bi ak rappeur bi vidéo bi disponible na gars yi dem leen ngeen seetaan ko Gën Moor nag moom moo jëloon Flow Up 2022 Gën Moor nag nee na projet bi mixé nañ ko masterisé nañ ko ñuy xaar rek ñu génn ko balaa yàgg dara donc Gën Moor génn woon na fi benn EP bu nice avant que muy jël Flow Up bi donc projet bi pare na mixé nañ ko dañuy xaar rek mu génn loolu la Gën Moor wax kon ñu ngi koy xaar te Gën Moor tamit macha allah savant la maanaam dafa bokk si génération yi nga xamante ni ñoom seen rap da nga siy cultivé wu maanaam seen rap da lay jàngal waaw da lay jàngal da nga koy déglu maanaam di si jàng rawatina projet bi nga xamante ni génne woon na ko borom yes yow mu ni fi ma toog du ma fi jug ne Rosa Park nekkoon benn jigéen boo xamante ni daf doon bañ maanaam bañkat la woon ndax jamono yi nga xamante ni États-Unis dañ doon xeex noir yi dañoo amoon seen biisu bopp quoi biisu noir yi ak biisu blanc yi les Rosa Park nag dafa mos a dugg ci biisu blanc yi ñu indil ko ay problème teg ko si ay daan léegi nag si la ay mouvement juddu ñu xeex loolu ba mu jóge noir yi ak blanc yi di bokk biis moo tax mu ni fi ma toog du ma fi jógee ne Rosa Park donc mu cité si tamit xam nga ay gars yu bëri yoo xamante ni ay bañkat la woon ci projet boobu nga xamante ni moom la njëkkoon génnee donc Gën Moor ñi ngi xaar projet bi nee na très bientôt dinañu ko jox gars yi loolu moo nekkoon info yi aca commentaire yi te soo leen commentaire ba pare yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci chaîne bi ngeen abonné soo leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am